أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام الأتمان أكملان على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وتداري شيخ سيد الحاج مالك سيان بوك سرين بابا كرسي نيوات شنو تيري ولا شنو قصائد نصم السمائل تكو غتالف دي خادم محمد ابن محمد فال الشنقيطي بجانغل ملكان يونتبي صلى الله عليه وسلم ملكان با خمنا صحابي مام نان ملال ني يونتبي نون ملال ساكو سي مبوك جليت ييب ني ابوني سي سين يوتيوب داخ نجارن لا سي مبودام جليت اها موداخ محمد فال نانا وسعمه الاذن كرو نوب يوننتبي كراو كرو نوبام لا ها نيل لا كراو كو توفيرون اك لو ازهر اجي دارو لا اي لمسنم ابيدون اجي ويخلا موم كراو يويا مستنير داجي لير وواسع الجبين يوننتبي صلى الله عليه وسلم كيات ون جلا اي لمسنم وادع كل لير جلا ما حواه لا خمنا جبل لاقنو كو ديسان wa sadaqaw ak ñaari ngamam wajabahatuhuma ak sen je ñom ñaar moy jeew ñaar ñaaru lexya azzaju hajib aji lunku ji yenn mom yenen tibi sallallahu alaihi wasallam yen ya xamna sabin aji yamona lam yakun nekul ñom yen ya aqrana di lenklo aws sama fofa khafiyun kharan wala sax aji nebu ji yen la baynahuma nek na ci digeunte yeni ak lunku karaw gi xirqu ñaq ba xana yuduru dana wadelu al ghadab ngir mer su mere da ngay gis mana ben ñaq bu rafet di wër waye nak lan moko daan mer lo mom yonent bi matuniba fekke ne nit ñi tetun mahrumat yu arami su lu lay mer waye al ghadab du mer ni rek comme ni nit ñi di mera nit ci lu du ben yoon wal anf bakana mom yonent bi aqna aji yekatiku la tuluhu gudd nyaay bakkan ba bila samam su dudu yekatiku gu reey lon nak yahsabuhu daf nak daf na njorto man lam yataamalu ko sertantul asham na yonent bi bakkan bi dafa reey dede wa kasul lihyatin aji saqji sikin la tabilatu sha'r nana saq sikin danan ka fire karaw gu gudd kashifuha mana ba aji tal hazimuha danan ko firé timit sikken bu mag kulin ñett façon firi yépp istihar siwenan ko kasul lihya danan ko firé tawilu sa'r karaw gu gudd way timit danan ko firé kashifha sikken bu fat moy bu tal danan ko firé timit azimha sikken baxna dafa mag gor gi neena yenenti bi sallallahu alayhi wa salam sahlul qudut aji noy ji ay lekh la ay lum sanam asiluha aji ratah la dali'u famin adiyat yu gemin la azim dali am famine ni firma azim gemin dafa mag waye timi dali aday firi wasi ak gemin gu yatu ni'ma baxna wasi'u lu yatu ndax arab dañi wax borom gemin gu yatu day am fasaha moy ñom dañi tag nit ko xana gemin dafa yatu yaftaru dafna muñ sa saqru muy borom sa kara yalla so sene sa kara yalla ya an habbil qamam dafa men kom peppum khamam lulu dafa melni kom wurus aw bardun wala jator wo huwa ta fek sax mom zakara yalla ya adwahu mo gëna leer lo meuna gis allahu akbar mufallijul asnan aji yeralal ay bañ bañi dafa yeralé ay num tanam mun faraj moy dafa wagnako wa nuru leer qarajun day genn ci digeenti bañi wa yurwa solonan sax ñu ne aflaju moy batay mufallij ak aflaj ñaari solonan ko